Muhammad ibnu Muhammadil Bousso bi comme ni ko way juróom tudde wala abi Muhammad comme ni ñu ko daan dàkkantale wala Sëriñ Mbàkke Bousso comme ni mu siiwee ci ñëpp. Alaaji Mbàkke Bousso mi ngi judd ci atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñetti fukk ak benn ci gàddaay gi tombeek junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent ci dëkk bu ñuy wooye Mbusoobe Jolof. way juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna Fatimatu bintu Habiballah mii ne ku ko xamul mooy maam Maaram Mbàkke mi nga xam ne mooy maami suñu sang Seexul Xadim radiallahu anhu kon soxna Fatimatu bàjjanda ci Seexul Xadim radiallahu anhu. way juróom wu góor mooy Sëriñ Mbusoobe Bousso nga xam ne mook soxna Jaara ñoo bokk seeni wayjur yi moom Sëriñ Mbusoobe. Sëriñ Mbàkke Bousso nag mi ngi tàmbalee am njàngam ci way juróom wii nga xamante ne bii mooy Sëriñ Mbusoobe Bousso ci moom nit la jànge alxuraan ba peeg ko lool moo xam lu jëm ci wàllu mokkal gi la wala lu jëm ci jàngin wi wala lu jëm ci mbind mi yépp ni ko jàngee ci way juróom wii moom Sëriñ Mbusoobe Bousso. ci noonu yi tamit la taqoog Seexul Xadim mi nga xamante ni bii moo créé yoon wii di yoonu murit moo ko fondé ci moom la jànge ak naxwu ci moom it la jànge ak tawxiid ci moom tamit la jànge ak tasawuf ci noonu tamit la tàggoo kii nga xamante ni bii mooy Seexul Xadim nga xamante ni bii mën nañoo wax ne ci moom ci ay loxoom lañ ko tegoon noonu la ko tàggoo dem ci ku ñuy wooye Sàmba Tukulóor Ka pour mottalee fa lenn ci li nga xamante ni bii moom la doon jàng ci an naxwu ak fiq ak yu demee ni ki noonu. comme it ni mu sàkkoo ndigal ci ki nga xamante ni bii mooy Seexul Xadim pour dem jàngi ci sëñ Mayoro Fall mi nga xam ne ku mag la woon ku siiw la woon tamit ci wàllum ak tafsir maanaam wàllum pirim alxuraan nga xam ne sëñ Mayoro Fall ñu ngi dëkkoon foofu ci dëkk boobu ñuy wooye Ngiig Fall nag ab dëkk la bu nekk Louga nga xam ne sëñ Mayoro daan organiser ay waxtaan ay xalqaat yoo xamante ni bii da ko daan def ci bëccëgu weeru koor nga xam ne ñu bari fa la xamante ñoom moom Alaaji Mbàkke Bousso ku mel ni Alaaji Malick Sy ak sëñ Maajoor Siise li nga xamante ne bii ku siiw la yi tamit ci wàllum alquran. ay melokaani sëñ Mbàkke Bousso nag buñ ko dee wax mën nañoo wax ne kaana cheikh fil gaayatil xaswa min al ilm borom xam-xam la woon wa zuhd wa taqwa ku dëdd ku ragal suñu borom koo xamante ni bii mbooleem makaarimal axlaax rek dafa dajee ci moom Alaaji Mbàkke Bousso. loolu nag warut a jaaxal kenn ndax ki nga xamante ni bii moo ko waajal mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu doy na rek sëkk seede ci nga xamante ni bii moom la Alaaji Malick Sy seede ci moom di wax ne bu amutoon dalil bu leer ci matuk Cheikhul Xadim nee na da koy doy sëkk rek li muy gis Alaaji Mbàkke Bousso topp ci ginnaaw Cheikhul Xadim nangu ko liggéeyal doon tamit ab taalibeem kon kooku mooy Alaaji Mbàkke Bousso mi ngi faatu ci guddik altine di fukki fan ci jumaadal axir ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent ci gàddaay gi war a tolloo ak junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci juddu yonent Yàlla Isaa dundoon lu mat juróom-ñetti fukki at ak ñeent ñu denc ko ci dëkkam boobu nga xamante ni bii mooy Guédé Bousso. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.